Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi nuyu naa leen ziar leen Habiba Balde moo ñëwaat ci beneen vidéo te dañuy togg cu yàpp sama yàpp baa ngi nii ndawal bi liibar ak ginaar liibar laa jënd ndax li may toggal bariwul man kese la ak xale yi mashallah te damay def 4 soble 3 tomate doom ñetti kaane sofia noonu mashallah ma def batanse légumes yi laa leen di woon ni supame carotte day am laaj day am ñambi tamaate lokoti comme cu yàpp la cu yàpp bu xonq lañuy def mashallah damay def doomu laaj bi lépp laaj moom mashallah dafa baax ci yaram laaj ak soble benn la fi léegi huile d'olive lay jël moom lay toggee cu bi tuuti huile d'olive rek lañuy jël day am kaane bu sew day am poobar xorom ak kirkima moom lay am foofu léegi num tuddati léegi dañuy ànd daal togg suñu cu yàpp mashallah cu yàpp bu yem rek boo xam ne du jël temps bu yema yem mashallah ma xale yi kese waaw léegi dañuy ànd teg commencé léegi teg naa cin bi lu gis ngeen cin bi jën bu ndaw lay nekk léegi diwlin bi lay def nii mais sama kol baa ngi ko muur nii maa ngi jégalu huile d'olive bi lay jël rek daal di ko def tuuti rek la ciy def mashallah lu tollook 4 wala 5 kuddu noonu mu ngi nii gis nga mashallah lu yem rek lay def léegi damay jël xorom tuuti xorom lay jël daal di xorom ndawal bi ndawal bi bariwul dara comme liibar ak ginaar liibar la moo tax dagguma ko dagg yi sew dama kaa def dagg yi yem léegi soble lay jël ni xaaju soble lay jël ni ma daldi ko kii moom lay jiital ci diwlin bi nga xam ne dama koy bàyyi ba mu marron ma doog a def ndawal bi nga xam ne mashallah après ndawal bi day marron day ñor te tamit dalay jox benn arôme bu neex soble si boo ko jiitalee nii ci diwlin bi avant ngay def ndawal bi léegi dangay gis ne dangay am benn arôme bu neex mashallah ci sa cu ñi ko xam-xam nañ ko mashallah benn astuce togg bu kii la bu efficace la mashallah léegi moom lay jël nii soble si lay jël nii moom lay jiital nii subhanallah moom lay jiital nii maa ngi jégalu xale yi léegi soble si moom laa jiital léegi dama koy bàyyi bu mu xaw a marron mu marron léegi bu marronee daal ñu daal di sauté kii bi ndawal bi inshallah léegi moom lay def nii dama koy bàyyi mu marron nii ba ci kanam ma xool bu demee ba marron après ma daal di sauté ndawal bi maa ngi nuyu abonné yu bees yépp mashallah di leen dalal ci seen bi di leen wax kër gi seen kër la mashallah kër gi dañ ciy def lu bari dañ fiy togg dañ fiy def recette jus recette togg yu bari mashallah dañuy def façon dañuy def organisation suñu kër nañuy jàpp nañuy kiyee kër gi mashallah toppatooy kër gi lépp ay salle de bain yépp mashallah léegi soble si marron na moom laa jël nii léegi jël naa ndawal bi maa ngi koy sauté nii gis nga dagg yu mag laa def mais dama koy bàyyi mu ñor xam bu ñoree daal du def dara inshallah man bëgguma dagg yu ndaw mais ku nekk tamit li la neex waaw am na ñoo xam ne yu sew lañ bëgg am yoo xam ne yu dijj lañ bëgg am yoo xam ne yu yem lañ bëgg waaw ku nekk daal sa choix waaw inshallah léegi sauté naa ndawal bi dama koy kii noonu dama koy yëngal noonu mu mariner mook soble si bu baax a baax après ma daldi ko ma tëj daldi tëj cin bi bàyyi ko noonu jublu ci beneen liggéey inshallah cu bu neex lañuy togg gis nga léegi maa ngi nii di bàyyi xel ci sama ndawal ba tey mu ngi commencé marron mu ngi commencé doore mais des na ñor dañ koy tëj bàyyi ko ba ci kanam ñu xoolaat ba xam ndax ñor nañu doog a mën a def leneen wonuma leen nokkos bi parce que dama tàmm di defar nokkos di ko denc ci sama frigo sama nokkos day am lépp day am oignon day am kaani salade kaani xeeñ day am curcuma paprika lépp épices yëpp laa ciy def mashallah léegi ma daal di ko mixé daal di ko dugal sama frigo congelé ko nga xam ne bu may togg damay génnee
ndànk-ndànk di def bu jeexee ma jëndaat lu bari tamit defaraat sama nokkos moom ngeen di seen mbuus bu zone boobu foofu la sama nokkos bi nekk day am lépp macha allah mais ba tey damay dolli nokkos bu may togg damay dolli waat beneen nokkos bu gën a frais noonu nga xam ne togg bi tey gën a neex ndax togg moom nokkos la laaj incha allah léegi maa ngi nii di xolli légumes yi damay xolli laaj soble yi lépp raxas lépp ba mu baax seppi raxas tamit nu mu tuddati légumes yi yëpp seppi léegi damay jël nokkos yi ma mixé ko à part mais damay raxas yëpp benn yoon en même temps léegi ndawal li mu ngi nii macha allah léegi suñu ndawal ñor na mais dama ciy def poobar tuuti sama nokkos bi ma leen doon wax boobu am na poobar donc lépp loo xam ne dama fiy dolli nokkos baa ngi noonu gis ngeen daa conserve léegi dama koy sote ma daal di tëj wàññi sama gaz tuuti nga xam ne ndawal li comme commencé na ñor damay wàññi gaz bi nga xam ne du lakk mais damay xaar kii bi nu mu tuddati nokkos bi mu xaw a seey waaw damay xaar nokkos bi seey léegi en attendant ma raxas légumes yi raxas naa légumes yi léegi damay ñëw mixer sama beneen nokkos pour mu gën a neex macha allah nokkos moom du doy sa nokkos nu mu bëree bëri nu mu sakkanee rek sa togg noonu la kii te en plus légume moom dafa baax rek ci yaram dafa baax surtout laaj beeg soble si macha allah tamaate doom kaani yi lépp a baax macha allah même boo amee nokkos tamit ba tey mën nga dolli def léegi moom lay defar nii ma daal di mixé ko defee ma dolli mu gën a neex rek cuu bi gën a neex macha allah léegi nu mu tuddati waa tamaate bi tamit bu la neexee mën nga ko jàmb à part mën nga jàmb sa tamaate à part mais man dama koy def ci mixeur bi rek mu nga xam ne léppay kii benn yoon nga xam ne day yomb ci man moo gën tamit may jëlaat beneen temps aussi di ko jàmb mais ku nekk tamit ni ngay toggee bu la neexee tamit mën nga ko jàmb à part mais maa ngi nii mixé naa nokkos bi ma leen doon wax léegi dama koy ñëw daal di ko sote moom tamit ci ndawal li nga xam ne dama koy dina jëlaale moom tamit paaram ci togg bi macha allah avant may def sama ndox damay def lépp waaw nokkos baa ngi nii moom tamit dolli naa ko mais njëkkoon naa dugal nokkos bee léegi damay defaat bii aussi ma def tamaate lokoti bi moom tamit daal di ko ji def paprika nga xam ne dañuy am cuu bu rouge cuu bu neex macha allah cuu bu neex a neex bu saf-sap macha allah léegi moom lay def noonu yëngal naa ko léegi damay jël tuuti curcuma ma def ko ci ma def ci tuuti paprika aussi mais maa ngi nii def tamaate lokoti bi benn sase rek laa ciy def ndax li may togg bariwul li may togg cuu bu yem rek lay togg cuu bu yem a yem macha allah léegi bu fekkente ne tamit benn assiette bu dee famille bu ndaw nga yor comme man mi mën nga togg bu la neexee pour 2 jours boo paree nga wàññi nga daal di denc ci sa frigo sa ëllëg sa nga xam ne ñànkatan rek ngay togg pour mu gën la jàppale surtout ñoo xam ne dañuy xëy liggéey loolu da leen di arranger nga xam ne bu ñu wàccee rek dañuy wàccee seen kii bu ñu amee micro-ondes ñu tàngal ko ci bu ñu amul micro-ondes tàngal ko seen gaz nga xam ne dañuy togg ñànkatan kese la ñuy togg loolu tamit benn astuce boo xam ne day jàppale jigéen ñi bu baax a baax mais boo amee njël bu mag moom loolu moom c'est impossible mënul mën a nekk foog nga togg chaque jour foog nga togg rek moo tax njël bu ndaw tamit avantage la ci yenn côté yi léegi soble si moom lay tracé ko def ko ay cube moom lay dagg ni 4 soble kese laa jël yu dijj mais comme cin bu ndaw la moo tax ma ne leen ma def 4 soble sinon foog ma def 6 ba 8 yooyu bu dee cin bu mag la njël bu mag la te def naa soble si moom tamit dama koy bàyyi moom tamit mu marine ak ndawal li bu baax a baax après nag man naa daal di ñulug waaw am na ñoo xam ne tamit bu la neexee mën nga ñulug nii ndawal li
nga xaar ba ci kanam ak kanam après nga doog a def sa soble waaw boobu tamit beneen kii la beneen façon togg cuu la man nga bàyyi ba ci kanam comme kuy togg cuu nu mu tuddati comme kuy togg soosu yàpp macha allah léegi en attendant sama soble si di mariner ak ndawal si damay nettoyer sama taabalu waañ damay nettoyer en attendant fur et à mesure ngay togg ngay nettoyer booy pare togg day fekk sa waañ set wecc macha allah nga xam ne dangay yàq rek noppalu waaye boo xaaree ba ne xaaral ma togg ba pare ma doog a nettoyer dangay gis ne loolu man nga togg ba pare sa après nga tayal nga xaaral ma xaar ba ci kanam xaar ba añ xaar ba lii bu ko defee loolu day tax doo am waañ bu set mais boo bëggee am waañ bu set fur et à mesure ngay togg loo laal boo paree wala loo xolli boo paree nga daldi ko buub daldi nettoyer yëpp fompaat ba mu set nga xam ne dangay am ba tey waañ bu set wecc te doo sonn macha allah astuce la rek boo xam ne dama leen koy jox rek mu gën a yomb dangay am waañ bu set te doo sonn ndax waañ bu doy waar waañ bu tilim moom doy na waar macha allah yéen ci yàlla musal waaw man maa ngi nii di nettoyer noonu sama taabal waañ ma pare raxas ndab yu tamit yu xaw a yoo xam ne utiliser naa ko suba ba léegi li dama koy raxas samay kaas zaar yooyu mais ba tey maa ngi xoolaale sama kii soos bi ma daldi ñuluk ba pare gis ngeen tuuti ndox laa jël def ko ci sama mixeur noonu xam ne duma yàq tamit li des ci li des ci nokkos bi moom lay jël noonu ma daldi ko def ci kii bi num tuddati ci cin bi noonu ñuluk naa ba pare léegi maa ngi ñëw sote samay légumes macha allah moom lay sote nii légumes yi waa après bu ma neexee mën naa dolli tuuti ndox nga xam ne légumes yi dañuy ñorin bu yem bugguma ndox bu bari ndax bugguma tamit soos bu yolom déedéet bu yem rek laa bëgg léegi antana sama soos ñoraale damay raxas samay kaas raxas li ma toggee xam ne bu may pare togg day fekk sama waañ set na samay kaas set nañ samay ndab yi ma xasa toggee set na wecc macha allah xam ne damay yàq rek bu boobaa nga xam ne sama waañ pare na sama togg pare na en attendant loolu la boobu tamit benn astuce boo xam ne la buy mën a jàppale jeeg ji la nga xam ne dinga am waañ bu set wecc raxas naa kaas yëpp macha allah kuddu yëpp kii bool yeeg yëpp li ma xasa toggee yëpp raxas naa ko léegi maa ngi nii di nettoyer sama lavabo mu koy raxas ba mu set macha allah nga xam ne bu may pare daal comme li ma leen wax rek am waañ bu set wecc waaw suñu cuu yàpp day pare neex entendant teg naa sama ñànkatan mais boobu filmé wu ma ko wonuma leen ko parce que li may def moom moo xaw a sakkan tuuti sama loxo moo tax waaye ñànkatan bi kii naa ko teg naa ko mu ngi noonu di ñor moom tamit à part en attendant ma kii leen léegi man ñànkatan bi kii laa jël benn ceeb boo xam ne bara la ñuy wax léegi sama cuubaa ngi nii ñor na xam macha allah léegi dama koy tëjaat nii ba si kanam ma dool di yëg comme li ma leen wax rek ceeb bi bara la gis nga dafa marron ceebu marron bi la mais moom mooy ceebu mbay original moom laa jël daal di togg sama ñànkatan léegi sama cuub pare na sama ñànkatan pare na gis nga li ma yàq lu tuuti la invité naa leen yéen yëpp jërë ngeen jëf abonné leen.